Bismillahirrahmanirrahim. Yéen gaay Bamba déglu leen, Musa murid doona leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen nangu ji Ahmadun Mbakke. Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ta di xibaar, ta nara dem di fa ziyaar ngir jami Ahmadun Mbakke. Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ta di xibaar, ta nara dem di fa ziyaar ngir jami Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj le Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj le Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj li Ahmadun Mbakke. dugun ko nag dem gi wolof nasaraan, te kon bilaay ñépp dem niiraanu, moo tax ku màggali bisu tukkeem ba jihaar nga ak nga am nga yoon baam. dugun ko nag dem gi wolof nasaraani, te kon billaay ñépp dem niiraan, moo tax ku màggali bisu tukkeem ba jihaar nga ak nga am nga yoon baam.